leneen li ngeen war a ba nag mooy xañ yu metti yi ngeen di xañ si dëj yi. dem bàmmeel suuli nit ki ba pare jóge fa dem ca njaal ma ñu teg xañ yi nga ne fa di ngër-ngëri mel ni ko masta lekk too fa di lekk bana ñii de seen xañ yi toor fa kala fa mel ni xëdi congaan nañ ko jox kële naa waaw wala muy roqi taal toor fa kala moom it day xañ yi dëj moom mën na ko lool. yéen ceebu internet ngeen xam toggu jël netaal dugal status naan ganaar gi man ko roof ba mu yuuxu gars yi bind di fen naan jànq bi jaar na yoon laf cet waaye mu naan borom bi xeeb dooli borom bi duñu doolil dara ceeb bu bon borom bi duñu ko jox ñaari yoon. mujj gu ñaaw ju ne xam na fi gis nañ fi paa bu màggata ràgg muy lëkkaloo ab caga bu ponkal femme bi toog ci loosam gi ñu ne ci di kii faa bi far noppalu ñëpp di ko waxtaanee gune yi naan fili na ko rey. am na ci yéen ñoo xam ne dem dëj ci boppam ngeen war a ba. Omar Mbàkke defoon na ko fi daaw tëxët ba dof am xaritam wu gaañu mu dem sa jàkka ja naan waaw moom day ku bëggoon lu rëy la te di ko def doomam yi yëpp private school la leen dugalu ci kenn ci schoolu nguur yi. moom kay boo ko seetee xat bi daan na génne million lu teg wax ma rek loolu ban njëriñ la xamal ki dee ba pare. ay wax yu ñàkk fayda yoo xam ne mbiri àdduna kese la. ñële naan moom kay doo ko mas a gis muy dawal moto bu ndaw moto bu mag rek lay dawal. keroo ngénte Aïda Ndaw li biñ tuddee ba pare mag ñi ne fa di laayante biir am nangu wu jóg ne ma sëñ Jàlla balaa ngeen a tasaaroo maa xamoon ab laajte ma ne ko bismillah mu ne ma su comme youth man ting nii nga over turn up am sa boppa ba ay comme xam nga comme late 50s yooyu noonu den xam nga réalise ne comme yow life boo doon duna sax comme xam nga coolul so comme yooyu noonu after den nga toon sax nga dugga si diine bi nii di over jaamu yàlla sax xam nga comme yooyu noonu xam nga maa ngi dégg ne comme yàlla fa di over la mun a jégal sax. boo amul dara ne ko awma dara rek bu la mënee bugg ci loolu ngeen dem waaye ne fa di fen naan su ma la takkee moom dañoo over dallu sax comme ay vacation yu nii mun nañoo doxantu boori Paris xam nga after nii sax jaar noonu dugga Rome explore. yaa mën a duul yow kañ nga xam passé Dakar ba naan danga ko yóbbu Paris ñàkk classe baaxut dee leen di wax lu ngeen mën a continuer. gune gu faju dara jël li gën a xam solo sa yaram ràccal ko Suleymaan naan ko spécial salibo la taat danañ ko salibo nit bi jamonooy baax mag ak rakka daan xànd dem ci dëkkandoor yi ñu jox leen seen ndéwénal. léegi na loolu amatut xale bu jigéen bàyyee ko kër baayam laxas dënnam bi aw buum boole ko doroos batar yi dem kër Ousmane naan dama laajte oske. mbaax gi jëriñ nit ku dee te jullit kulluhum bëgg ku ko tudd seen dëj mooy ñu ne waxtu julli de du ko daan raw daf daan joxe asaka di sadaxe ku fonkoon sunna la ak yu mel noonu. yéen a tax kenn mënta dem xàjjana yàlla mënoon naa bugg a jéggal nit sax fomm ko ndax musiba yi ngeen di wax ci dëji jàmbur yi. lu ma fi wax nag ngeen ni sëñ Jalla moom kàddoom yi du koy segg dara tus laa dut segg ni ma ko gisee rek laa koy waxee. ndongo yi di fi ñëw December pour lëkkaloo musiba wu leen dal ci àdduna taata leen ko teg. nit ñoo xam ne ku ci gis kàpp yu rëy du xàndatee sagoom keroog ñu ne fa ñuy xoote pati boo xam ne tube yu xar lañ ciy sol ngay bënn sa tube wi bënnin woo xam ne nit mën na ciy yund waaye du gis say bagage. ma naan suma magee kan mu la di gudd fan yow ndaw wu fi dof lu ba sa waxtu wi jot mawti dana la yoxosu téegal sa ruuxu wi nga toskare man bu leen seen bàyyi waxu dëgg danaa leen ko wax. benn cin mën a tuta neex ndax may leen ko fu mu noppaloo dee leen koy jëlale di togg soos fan yi yoxos xam na bu yoxos seeree nga jënd jën yu xem togg ko soos bu baax lekk ko xam lu leneen lu dul ceeb di saf lu mu bari ñetti fan ci wig bi doy na. boo defee ceebu yàpp bu xonq tey gannaaw suba nga def ceebu jën bu weex def sa suul roof jën yi bam fees buñ ne roof nag xobu xesewaan yu bon yi ngeen di jël di ko sëf ci jën yi taxul ñuy wax li ëpp ci jën mënu leen a roof fay mel ni xobu kaas ya ngeen ciy def doo mën a ngal li jën wi rek këpp ci poobar ne roof nga. dem nañ ba waxi football sax dañ koy boole ca njaal ma gonas la woon Arsenal bu ñu wii naan vidéo club ba yëpp dana leen jëndal dëriñ moo tax miin lu baax rek a xóor nit ñi dof nañ dof goo xam ne liñ dund ak yow rek la ñuy nettali. am na dëji ndongo yoo xam ne lu toll ci téeméeri nit danañ fa dajee te kenn du mën a wax benn jàmm yàlla boo fi def
nit ku baax la maan rek nga fay dégg. bàyyi Ousmane tam di dof bu sàggan. Ous mu ngi néegam àgga si biir. te leer na ko ni li nga fay jëlee du yiw ndax Ousmane moomu ñëpp xam nañ ne ragalu yàlla. boo xàggee nii nga mu xen la seytaane wu toll ni asamaan labajee la ba nga sibiru nga génn ak ñàkk xorom ak wang yu soof batar rek sa yaram wu gejef rombati fa bàyyi oske mu sàññaaral naan da ngay daw léegi dootoo waxtaan si kanam xanaa Ousmane fay nelaw. mu ne déedéet oske nelawut sax de dafa tëdda noonu rek. Ousmane danañ ko sadaxtaan muy nelaw. Gàmbi seen ceeb lu ko yàq rek mooy ñeex yu salte yi ngeen ciy def jëmb daxaar ak vinaigre boole ci winto juice ak lu ne lu coloñ sax man gis naa femme bu ko ci def buñ paree xuuf ko di kéem naan ma defal ma de bul ma defal dara. weer wi passé xewaloon nañ fi stadion bu guddi jotee ñu def seen yu bon naan fa ñuy tirees fi aji tirees fi agoo xam ne yow jëndoo duul si bagage di xatal nit ñi ay riisuxante dong ngeen fay nexee fen su stadion ba yëpp daane ngeen ko miir boo fa gis mu nga nootu si digg bi xamal ne ñaari ponkal yu xamul kilifa fa nexoon ba pare lan moo tax ñaareel foo ko fekk boo yu làpp lay doon xenu ponkal mu toll ni sa ndey di ko dawale si miir bi te bu la sa bàyyi sa see xenu saa ko ceeb nga naa xaaral ma jaar si Moustapha mu amuma puus seen ñàkk doole ji yëpp day lëkkaloo bokku ci femme boo xam ne daanaka 200 kilos la ñuy wax nga xaj ko ba ca kaw di ko contrôle nu mu la neexee ñëw taxaw naan saa ko ceeb fa la të fa tabaarakallaahu dara gënta bakkanee xoor ba jant bi soo teg sa palaatu ceeb xiwlu si ba teeng reesale ko naafe la waaye yàlla def na ceeb duxut ñëpp a ko man Gàmbi gi am na femme yoo xam ne sas leen ceebu ndogu yàq dépasse la nga ne fa di siiñ naan bakkan de foog nga bégal ko fa moom nanga koy def ca ba nga koy man. yow lan nga man boo foxee bay waaj a dee kay nga war a am luy ruus dellu sa borom kilifa yi nag war ngeen a seetaat nu ngeen yare seen doom yu jigéen ñi mbocoroo ci yoo xam ne ñeme góor ba dof. yéen seen ceeb ku xamul ceeb rek a ko mën a lekk ba pare dem ngeen ba gëm ne weeru koor moom bët bu set benn cin ngeen war a togg xam nga benn cin moom liñ si mun a lekk doo ko mun a lekk in any other dish ku la ko wax. teel a bon ak bëgge dong sa baay seetaan la si tàyyi paa bu gaaw loxo laa amee lu nekk la ma dee defaral baax bi bugga dee mun a maye. moom kay waxal ne tàyyi cagalaa am na paa bu ñàkk fayda amee njabootam may jëflante moom mu may def musiba di ma ci fay wax moom fay leer duñ ko fi mën a ne di nëpp ceebu jën tabaafakal la àdduna bam daj kët yaasee ja rek nga ko mën a lekkee doo ci gis sëkk loolu na mu man maa ko wax waaw ku ci xulu saw ceeb man nga maa yekkal ma seet xëy na am na keneen ku man te yëguma ko xàmme gi ma xàmme ak fi ma jaar ak ceeb benn cin yu rate yi ngeen ni def duma ko mën a tëkkalee ceebu yaasee ja dëgg neexut